bismillahi rahmani rahim. mbokki jullit yi nañu xam ne yàlla daa tabax ci sunu kanam ab miir bu dëgër tudde ko lislaam muy diine joo xam ne moom la bëgg wax ne képp ku sakku beneen diine bu dul lislaam duma la nangul rëddal nu nag aw yoon wun war a jaar digal nu topp ndigal bàyyi ay tere di digle lu baax taral itam mbugal lool ci ki nga xam ne ay waxam dëpp day juuyoog ay jëfam ki waxam di jooyoo ak jëfam mu taral ci loolu mbugal loolu nag la ñu gis ci àdduna bi rawatina ci jullit ñi ndax yàlla da leen a digal ñu dimbalante ci lu baax ak ragal yàlla ak di wax dëgg ak di topp dëgg waaye daa mel ni dañoo bàyyi loolu di topp seen bànneex di dimbali ñi nga xam ne nitu yéefar lañu ahlul kufr di leen yaatal ci seeni réew di feeñal noonoo ci seeni mbokki jullit ñi nga xam ne yàlla moo leen digal ne na ngeen ànd ak ñoom mel ni wenn say te loolu lu doy waar la te loolu la ñuy gis ci jamono bii ñu ngi koy gis waaw réew yoo xam ne ay jullit nga sa moroomu jullit ñi di ko dóor ngay xajal sab noon ci kanam ci moom mu mën faa jógee dekki mën a songi sa mbokkum jullit moom laa ilaha illa allah loolu nga di ko jàng wala ab jullit laa di noddu ci ay jàkkaaka di wax lu bëree bëri amul benn solo ak jullit newul foofu moo tax yàlla di wax ne ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax ba noppi fàtte seen bopp bu fekkee ne ñooñu dañuy dem di jàng ci ñoom ñu di ñu jàngal ab jullit ni mu war a mel ak jullitam ba noppi yow yaay yaatal noon bi ci sa biir muy songu sa moroomum jullit kon li ngay wax wala ñi fay jànge war nañoo am gersa waaw yàlla moo wax ne ndax da ngeen di digal nit ñi te fàtte seen bopp wa antum tatluuna al-kitaab yéen a ngi jàng alxuraan mooy li mu wax ni ab jullit ni mu war a mokk jullitam afala taaqiluun ndax da ngeen dul am xel waxaat ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di wax ne lu tax ngeen di wax lu ngeen dul jëf bu fekkee da ngay jàng ci alxuraan bis bu nekk ni nga war a def ak sa mbokku jullit ba noppi te doo def loolu mooy li ma taquluuna maa laa tafaaluuna kon jërul ngay jàng alxuraan lu tax kabura maqtan inda allahi an taqulu maa laa tafaaluuna mer mu tar ngi ci yàlla bu ngeen waxee lu ngeen dul def li ñu gis léegi ci taxalufaat yi am ci réew yi jël ab noonu yaatal ko ci réew jox ko ay base mu ne fa te li muy def lépp mooy xeex islam nga di ko def ba noppi nag di laye naan diw sàngam damaa def nangam te lu tax doon def nangam yaa dugal ab noonu ci sa biir kër noonu bi di ko sànni xeer ndax du dul fayu ki dugal noonu ci sa biir kër noonu bi di ko sànni xeer sañ naa fayu loolu rek ngeen di gis di ci xalij bi de ba ci Arabie Saoudite ñii gis xam nañ ko li Iran di def xam na ko defut xam na ko bu baax a baax te déewutuwaay yi ñuy kii sàmmuñu sax ñoom seen ñuy def seen masaali rek si intérêt rek ku ne xam na ne ñoom seen intérêt la ñuy sàmm buñ ci gisatul intérêt bàyyi nañu waaw moo tax Osama ngi wax ne jullit ñooñu war nañoo bàyyi seen xel bu baax a baax ci li ñuy def ndax nee na bu keroog yowmal xiyaamee dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ki ñuy njëkk a indi yowmal xiyaam dañuy indi nit nee na sànni ko ci sawara nee na butit yëpp tas ay butitam tas di muy wëndeelu ci butit yi wala butit yi di wëndeelu ci moom ni mbaam di wëndeeloo rek ci boo xotee kii ci teen nee na waa sawara yëpp dajaloo ci moom ne ko waaw diw lu xew moo ne yow de da nga digle lu baax di tere lu bon lan lay tontu diw moomu daanaa ko digle waaye daaw ma ko def daanaa ko digle waaye daaw ma ko def daanaa tere lu bon waaye ba noppi day ko def looloo ma waral lii kon nañu xoolaat suñu bopp bu baax jullit nañu xoolaat suñu kii digle la muy digle na koy def li muy tere na koy bàyyi lii nag la ñu gis ci àdduna bi ci ñi koy def itam dañuy sàkku ne dañu bëgg ñu aar ñu jox ne suñu sécurité moo tax ñu jox leen ko ana sécurité bi anamu xeex yaa ngi gën a tar waaw xeex yi ñi ngi gën a tar waaw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam
daana xamal saxaaba yi liy xew ci axiru zaman daa mel ni buñ ko xoolee daa mel ni axiru zaman day dugg ndax Imran ibnul Xuseyn mi ngi netti ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne diggante bi yàlla bindee Adama ba saa di taxaw nee na dana am lu fi gën a mag lu ëpp masiihu dajaal bi ngeen di laaj wax ñoom dañ ko daan laaj lu bari mbir mu gën a doy waar masiihu dajaal li ñu gis léegi moo gën a doy waar masiihu dajaal li ñu gis léegi ci siècle bii nga xam ne nee nañ siècle xadaara la boo xam ne dañoo waroon am civilisation bu mat 20e siècle rey yu ñaaw yi li ñu gis ren ci Palestine nga xam ne bu ko sa bët di xool sax da ngay saw daw yaram nit koo xam ne da nga koy tiim rek xamoo ndax ay nit lañu nga xam ne léegi day mujj sax ñi koy jël dañuy jël ay mbuus di ko for di ko dugal ci mbuus yi loolu ana xadaara ana civilisation moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom nee na yow adduna du tukki mukk la ne da gis ba waajoo xam ne nee na day dem ba ci ab bàmmeel di ci xalangu di sibooru bàmmeel bi naan aka neexoon ma doon borom bàmmeel bi ñu ne waaw yonent bi lu tax loolu mu ne bu boobaa diine dafa dul am lépp balaa rek la yal nañu yàlla musal ci loolu yàlla buñ ko fekkee am na ku ma doon netti ne am na mag mu baax moo xam ne daan wax ne lii léeg-léeg bu jubaan mbàkke rek di ñëpp génnandoo rek élèves yi génnandoo tas rek danaan ñii fu ñu fiy màggee buñ ma yàlla mu ko ndax ñoom ci niñ bañe woon ak tubaab rek waxuma njàngum tubaab rek liñ ko bañe woon loolu lañ daa wax yàlla bu moo ko fekk te loolu la ko yàlla dimbalee ci mag ñi laa la wax nag waxuma nag ñun léegi li ñuy fekk di ko gis muy lu doy waar lu garaaw jullit ñi war nañoo delloowaat seen xel jullit ñi àndandoo nekk benn ci bu ñuy def taxaaluf ñu àndandoo nekk benn doon benn say ñii tey nga xam ne tooy ñooy jàkkaarloo am nañ ci lu leen bett dafa nañ ne woon dañuy ñëw fëkk leen rek daal di leen di kii mu jàll ab jullit dëgg-dëgg neexut te def noonu ndax moom li muy xeexe mooy shahada sax moo koy gën a dund maanaam dee moo koy gën a dund loolu nag ñoom nekkul ci seen xel dañoo defee ne rek bu ñëwee nangam ñuy wax ne dañuy dugg ak seeni soldat ñoom nee nañ ne waajal nañu million ay soldats yi Iran yoo xam ne ñëpp waajal nañ seen bakkan pour def intihaad rayante yàlla bu loolu am nañ ñaan yàlla rek juboo am waaye doonuñu ñoo xam ne waxoon naa leen ne yombuñu waaw chef xeex bi xeexu fo rek la droit yi ñuy wax anañu ci àdduna bi anañu waaw su fekkee mbir yi dox lu ay intérêt donc amul benn njëriñ loolu dañuy dugal ci fiiru iblis rek te iblis moom yàlla xamaloon na ne suñu noonu la bu ñu bindee suñu maaj aadama la ñu xamaloon ne noonu la ci ñun nañ ko jàppee noonu yàlla loolu xamaloon nit ñëpp te nit ñëpp benn lañ te léegi nit ñi dañoo mel ni ay noonoo lañu yow kii sa moroomu nit mi jàpp nga ne léegi sa noon la sañ nga koo rey sañoo sax booy bombardé sax sañoo xool ne ñii ay civil lañ seen yónnee ci waaye góor ak jigéen ñëpp ngay rey waaw loolu moomu xel loolu du xel te bu ñu xoolee xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan digale saa bu ngeen demee bu leen dagg garab bu leen rey jigéen bu leen rey gone ku nekk ci biir jàkkaam di jaamu yàlla booba yahud yi wala nasaraan yi nee na bu leen def dara na ngeen leen bàyyi xool leen xawaayid yooyu ndax léegi xawaayid yooyu muy ponk yooyu majlisul am nag yooyu ñu ngi koy doxal fa luñ dara dañuy nax rek ñun jullit ñi ñu xoolaat suñu bopp àndandoo doon benn waaw te yàlla moo taxoon mu ne man de ndekete lii di xaw ni yàlla waxoon na ne gaaral naa kóllëre ci asamaan ak suuf dafa waxoon asamaan ak suuf ne leen li may dénkaane ku koy mën a gàddu nee na asamaan lànk suuf lànk ku ci nekk ne man de mënuma koo gàddu nit ne man maa koy gàddu nee na nit kooku moo mën a tooñ dalu man jahula nee na nit ku mën a tooñ la ku réer la te loolu moo xew léegi li ñuy gis mbokki jullit yi xam naa ne xutba bi sax day gudd waaye dañoo bëgg xamal rek ne jullit ñi dañoo war a ànd bu ñu àndul seen jafe-jafe rek lay doon te yàlla dana dimbali la mu waxoon ne danaa dimbali ñi ma gëm dana leen dimbali ak nu mën a amee te nit ki dafa war bala moo ki day gëm yàlla bañ a bokkaaleeg moom dara
waaye réew yi nga xam ne gëmuñu yàlla intérêt rek la ñuy dox waaw xooluñu nit ki war nañ koo rey wala waruñu koo rey seen yoon yooyu war nañ koo xoolaat bu baax a baax kon nag mën nañ koo yemale foofu di jéggulu ndax dañuy bañ waxtu yu ëpp yaxfirullahu li walakum yal na yàlla boole nangul lépp ñu jaamu su borom nangul nu ko yaxfirullahu li walakum wa li sayril muslimina amin